donc amoon nañ fi beneen kilifa donc Pape on est aussi benn patriote au niveau de Kër Massar kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. mbaa yaa ngi am tawfeex. waaw maa ngi sant nag maa ngi tëree ku sell gi sama loxo ni maa ngi sant Diop Sonko la. tey fekk nañ la au niveau de Kër Massar si rond point bi pour si feu d'artifice fin d'année bi lan nga si mën a wax tey jii nii. waaw li ñu si mën a wax mooy ñun lii rek mooy suñu programme ñun président Ousmane Sonko mu sell mi moom la réew mi bëgg moom la Sénégal bëgg moom la ndaw ñi bëgg bu fekkee dem si gaal yi bëgg nañ mu dakk nañ jël président Ousmane Sonko jox ko bopp réew mi ñun moom la ñuy wër 2024 kii mooy suñu président bu ñu kenn tànnal ki fi ne président Ousmane Sonko moom la Sénégal bëgg kii mooy président Ousmane Sonko. moom mooy président Ousmane Sonko comme lu mu wax rek maanaam soxla nañ ko fii si réew mi jeunes yi soxla nañ ko tey boo amoon message bi nga xamante ni aussi yaa ngi koy lancé autorités yi muy président Ousmane Sonko muy président Macky Sall ak autorités yëpp ak jeunesse sénégalaise bi wala population sénégalaise bi ban message lay doon. waaw message bi may wax maanaam mooy tey ji képp ku fi mën di toog ñeent seen wàllu wéy na mais président Sonko mi fii ñëw xam na jafe-jafe sénégalais yi ndax xam na li sénégalais yi dund muy lu jëm si ndaw ñi am réew bala nga koy tabax ndaw ñi dañuy am dëgër laay ndaw ñi amuñu dëgër laay moo tax ñuy gàddaay di dem premier programme am mooy mbay mi sàmm gi bay dundee doomi réew mi kenn ku ne gis sa bopp si réew mi jaay doole gi jeex si réew mi moo tax ñu daw topp ko si ginnaaw kenn fay ñu ñaar dërëm mais kii daf ñoo wax lu ñu doy te lim ñu wax doy nañu ku la jox ndekki bu la jugee reer nga war koo gëm te président Ousmane Sonko dafay taawal jeunesse bi buy metti moom lañ gis buy tàng moom lañ gis daf ñoo yee si lépp tey ji jànguma nasaraan de mais lépp lu waa di dox dama koo xam yee nañ ñun jeunesse bi yëpp kenn mënatu ñoo nax. donc loolu moo nekkoon mot de la fin bi nee na jeunesse bi kenn mënatu leen a nax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax donc Pape ñu defaat beneen.